ak ñi nga xam ne dañuy jël fii position ñoom lay génnee ba pare seen position yi lay génnee ba pare bu ko génnee ba pare defaat quelques mouvements soog di def mouvement de distribution bi lii xeetu manipulation la lii AMD la vous comprenez maanaam AMD toujours accumulation la marché bi day accumuler manipuler distribuer bu distribuer retranchement continuer distribution ou bien mu def retournement A M D R retournement bu muy def noonu accumulation manipulation distribution retournement chaque situation da ngeen war a am seen confirmation ba pare ngeen mën a jël train chaque situation da ngeen war a am seen confirmation moo tax confirmation yi gars yi bu leen ko xeeb dem leen ngeen xoolaat seen bouche de confirmation yi dafa bokk si lu ëpp solo si cours bi bokk na si lu ëpp solo si cours bi parce que confirmation yi moom mooy sa entrée moom moo lay wax kañ ngay dugg fan ngay dugg confirmation yi ñoo lay wax kañ ngay dugg fan ngay dugg boo doonee ab trader professionnel bi nga xam ne comprendre na pas professionnel sax mais comprendre nga confirmation yi différentes sortes de confirmation lu tax may insister si confirmation parce que xam naa baax lu may wax gis ngeen confirmation entrée trader sa trade pour mu baax sa entrée la sa entrée pour mu baax il faut nga maîtriser confirmation yi moo tax gars yi AMD tout le temps buy def mouvement bi il faut comprendre que AMD buy commencer tout le temps day def benn mouvement bu ndaw def nii commencer range bi léegi yow xaaral patienter range bi mun na ko def en 5 minutes mun na ko def en 5 minutes 5 minutes mun na ko def en 5 minutes mun na ko def en 15 minutes mun na ko def en 1 heure mun na ko def en 2 heures mun na ko def en 4 heures mun na ko def en 1 journée muy accumuler rek muy def benn mouvement bu fort si benn unité de temps di ko def si benn zone wala si ñaari zone première zone deuxième zone muy ping pong si ñaari zone yi di ping pong si ñaari zone yi pendant des heures ou bien pendant une journée ou bien pendant 5 minutes ou bien pendant 1 minute ou bien pendant 15 minutes l'essentiel yéen lan ngeen di xaar mooy mu manipuler waaye ba mu manipuler génnee ñëpp ngeen dugg ak moom ànd ak moom ci distribution bi wa ilaa ngeen bàyyi ba mu kase fii bàyyi mu retester fii ngeen ànd ak moom ci distribution bi te le plus souvent bu defee distribution yi mag mun na wàccaat dellu soit ba fii mooy R bi pour demaat ou bien mun na wàcc tuuti continuer mouvement bi vous comprenez on va suivre l'exemple dañuy dem ci marché bi directement d'abord ñu génne bi d'abord ñu génne yi gars yi est-ce que yéen a ngi comprendre ñu dem xool ñoo ngi ci 4 heures mun nañu wàcc 5 minutes ça dépend si yéen mun nañu wàcc 10 minutes dama bëgg mouvement bi nga xam ne par exemple wonoon naa leen ko ngeen gis accumulation yi marché bi di def dans les grandes unités de temps gis nañ benn bi ngeen bii xool leen gis ngeen ci 4 heures laa ne bii mun nañ ne def na ko si 4 heures waaye lii yëpp accumulation marché bi la lii yëpp marché bi moo ko def accumulé lii yëpp gis ngeen accumulé lii yëpp gis ngeen te lii grande si unité de temps yi mag yi la lii si unité de temps yi mag yi la ko def mun nañ demaat bëri na yu mu kere gis ngeen
li yëpp ay xeetu accumulation la xool leen bu baax li yëpp ay xeetu accumulation lii ay xeetu accumulation la lii ay traite yu ma jëloon la gis ngeen lii accumulation la bu marché bi def pardon accumulation la bu marché bi des fii accumulation la bu mu def gis ngeen mun naa gën a rétrécir kii bi gis ngeen mu def fii accumulation vous voyez l'accumulation boo leen demoon ci time frame yu ndaw yi di ngeen ko gën a gis bon bàyyi ma dem ci une heure par exemple ci une heure lañuy gën a mën a gis accumulation bi gis ngeen accumulation bee ngi xool leen li ma leen doon expliquer tout à l'heure am ngeen fii benn pardon am ngeen fii benn pic de manipulation am ngeen fii beneen pic de manipulation xool leen gis ngeen seen distribution ngeen am fii distribution yëpp distribution bi la yëpp distribution bi la waaye donc tey jii vous voyez li yëpp distribution bi la li yëpp mën ngeen ko boo leen comprendre marché bi boo leen amee vue bu baax ci marché bi vous comprenez li yëpp mënoon ngeen ko jël vous comprenez donc yii genre yi la marché bi def xoolal mu defaat fi même chose ñoo accumuler fii voyez accumuler fii ñëw gis ngeen lii yëpp ay xeetu manipulation la xool leen fii mu mel ni kuy dem mu wàccaat ñoo génnee ñëpp fii gis ngeen lii manipulation la mouvement bi manipulation la ñu ko duggoon yëpp génnee na lañ fii mu soog a di jël mouvement distribution bi xool leen mouvement distribution bi ngeen mouvement distribution bi ngeen mouvement distribution bi pareegul de xool leen fii maanaam mën nañ ko di ko génnee ci marché bi chaque fois gis ngeen fii moom moo nekk nii moo accumulé lii moom la ba fii ni mu def dama bàyyi ba gars yi jël fi position fii nii mu ànd ak ñoom ba fii mu nax lañ ñi nga xam ne fii lañ jëloon position pour sell bi mu génnee leen fii ba pare ñoom fu mu leen génnee mu soog a di def mouvement bu mag mu soog a di distribuer fii gis ngeen ba tey mu ñëwaat fii defaat la même chose maanaam day répéter chaque fois les mêmes actions nga xool ci unité de temps bu mag nga gis ni que marché bi unité de temps bii mu nekk ndekete ay manipulation la doon def gis ngeen lii moo tax ñu naan la fractalité du marché fractalité bi maanaam luy xew ci une heure buy xew ci 4 heures maanaam day fekk mu dajale lu muy dajale ci une heure ñoo répété waat la même chose ci 4 heures moom lay def ci 1 minute moom lay def ci 5 minutes moom lay def ci 30 minutes moom lay def ci 1 heure de temps moom lay def ci 2 heures de temps moom lay def ci 4 heures moom lay def ci journée bi waaye fractalité marché bi lu tax ñu ne marché bi dafa fractal c'est parce que boo defee am nga loolu fractalité marché donc
gis ngeen manipulation gis ngeen accumulation bi fii gis ngeen manipulation bi fii après lan la def mu defal leen distribution fii gis ngeen mu defal leen li yëpp distribution la li yëpp distribution la vous comprenez gars yi pour vous dire concept bi boo leen ko comprendre vous maanaam lu leen tere rentable du yomb de concept bii rek accumulation manipulation distribution boo leen ko comprendre lu leen tere rentable du yomb juste il faut savoir combiner les time frames maanaam de 24 heures à 4 heures de 4 heures à 1 heure de 1 heure à 30 minutes de 30 minutes à 15 minutes de 15 minutes à 5 minutes boo leen yoree machine moo gën a yomb téléphone bu fekkee moom ngeen di analyser pour ngeen adapté wu ak marché bi day métti parce que vue bi ngeen di am du doy ci marché bi parce que da ngeen soxla def am vue d'ensemble pour ngeen am ko machine moo si gën le plus souvent les traders qui traitent avec les machines téléphone pour lan la pour jël position kese la maanaam analyse si machine ngeen koy def traders yi nga xam ne ñoom ñoo utiliser machine le plus souvent ñoo ëpp lu ñuy rentable ci marché bi que traders yi nga xam ne téléphone la ñuy utiliser gars yi téléphone vue bi dafa tuuti or que machine vue bi dafa range boo mënul am machine lu jënti tablette yii nii mënoo ko gis lépp ci téléphone mënoo gis lépp ci téléphone gis nga da ngay gis bu ay buta bu lay gis donc pour nga am marché bi normal nooy def mooy amal sa benn tablette bu normal wala sa benn machine bu normal jël say traite def say analyse normale nga mun a am sa résultat escompté bi nga xam ne moom nga soxla gars yi sur ce li moo nekkoon cours bu tey bi